jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi ci màggalu Touba année 2023 xam ngeen ni màggal gi ay kéemaan daf ci bari à chaque fois ay révélation daf ciy feeñ lu ñu xamewul woon Serigne Touba loo xam ne nii xamuñu ko woon Serigne bi màggal boo ñëwee da nga koy gën a xam ci Serigne bi ndax ñun yàgg nañoo màggal si Touba waaye barab bi ñu taxaw tey mbóot dafay nekk moo xam ne xamuñu ko woon moom lañ leen bëgg a xamleel ñu ngi leen di nuyu BF Info bu baax a baax di leen ziar ñu ngi taxaw ak góor goo xam nag góor gi tur bi naka laati góor gi Mor Talla Niang ànd ak ñi nga xam ne ñooy wattu barab bi góor gi Baye Fall fii ñu taxaw nii ab teen la waaye sababu teen bi moom la leen góor gi bëgg a xamleel ñu ngi lay nuyu nga wax ñu lan mooy sababu teen bi. waaw ñoo ngi leen di fay te di leen xamal ne teen bi mooy teen bi Serigne Touba rëdd 1902 ci la sëñ bi ñibbisi ci tukki bi ma tukki woon àndoon ak tubaab yi ba mu ñibbisee ci année boobee wax nañ ni ci la rëdd teen bi jox ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Cheikh Mouhamadou Lamine Bara it yëkkati ko waat ko joxaat ko ab seexam boo xam ne moo ko seexaloon bu ñuy wax Serigne Ñaan Diop Serigne Ñaan Diop ànd ko Cheikh Ibrahima Fall ñoom ak Cheikh Issa Dieng Cheikh yu mag yi toppoon daal Serigne Touba daal mënuma koo lim lépp ba ñu ànd ko ñoom gas ko ba ñu gas ko ba teen bi bënnee yàlla dogal bi Serigne Modou Sow ñëwee di liggéey jumaa ji it wax nañ ne ndox mi la liggéey jumaay Touba. teen bii la ñu liggéeyee jumaay Touba. waaw moom la ñu liggéey jumaay Touba ji ba ko sëñ Modou Sow liggéeyee di liggéey jumaa ji ba commencé ko yëkkati ñaari sooroor waa ya sun borom ba dogal sun borom ba ñëw mu wàccub liggéey Cheikh Mamadou Fadal ci boppam moom itam daal di koy continuer liggéey ba yeggale liggéey bi taal lamp yi ubbi ko jumaa ji mu yegg muy ubbite 1963 wax nañu ci la ko jullee waaw nga xam ne teen bii daal kon mën nañ ne moo jëkk ci Touba yëpp mooy cosaanul Touba. kon teen bi daal cosaan la ci Touba ndax sëñ Touba 11 novembre 1902 la ñibbisi ci tukki bi 1895 la demoon ci géej gi ñibbisi 11 novembre 1902 teen bi 1902 la ko gas mais damay dégg beneen secret ci teen bi que mooy maanaam dafa am xeeti tawat yoo xam ne bu la dalee sax nga ñëw fas ko ci naan ci ndox mi yàlla mën naa saafara tawat soosu. la ko leeral am na ñoo xam ne bi ñu ñëw fii am na ñoo xam ne dañoo yoroon feebar boo xam ne dañ ne feebaru ngelaw la ba seen yaram yi di sakkan yàlla dogal nag xamuñu woon teen bi di ko romb bañ ko déggee ñu koy wax ba ñëwee di jëfandiku ci ndox mi ba yàgg mu ndox moom jàngoro boobee sun borom jënnee ko moom set wecc ñu dem ci seen bopp ñoom seen bopp ba ne daal wax dëgg yàlla li ñu doon saafara kon daal teen bi su ma la déggee matabul shifa yi la. waaw kay mu ngoog wa shifa min kulli daay la macha allah yàlla dogal na it am na ñoo xam ne demoon nañ bay selmaxa ñuy womat jàpp ci seen i loxo ba dugal leen fii nga xam ne dañoo xëy rek selmaxa gi dab leen kenn am na ci koo xam ne kër sëñ Saliou gi ca fa la daloon muy màggaluk daaw ku ñuy ngóor suñuy wax Amet Fall Amet ñu koy wax Baye Fall moo ko jàpp ci loxo ba indi ko fii indil ma ko ne ma mbokku taalibe bii kat yàlla dogal na si ak celmaxa da koo dab ba mu ñëwee ma ne ko toogal mu naan ci ndox mi ma ne ko demal sëlmu ci satala yi jox ko satala yi mu toog sëlmu ci satala yi naan ci ndox mi. mooy ndox mi may gis daal ndox mi may gis. teen bi waaw ngay gis. yàlla dogal bi mu ñibbeegut muy comme ni màggalee mu jël ci litre 1 litre yee yóbbu ko kër sëñ Saliou ba mu ko yóbboo kër sëñ Saliou di ko jëfandoo màggal gi ba mu daataan tas laa la wax mooy kenn wamatutu ko mooy waaxul boppam di ñëw di ko duy. kon gars yi gis ngeen ko man xéewlu naa ci sax sama caméraman xam naa dina ci xéewlu muy teen boo xam ne teen bu historique la parce que xam nga sëñ Touba bi mu fi jógee léegi yàgg na wax naa leen dinañ leen toppal 1927 la fi jógee 1902 la gas teen bi yéen a ngi gis image yi nii di ko topp ci BF Info mag ñi ñu fekk ñoom ñooy wattu barab bi muy barab boo xam ne Sénégal gépp waxuma la Sénégal mais Afrique waxuma la Afrique mais 5 continents yi dañoo war a màbbu ñëw fii découvrir barab bii parce que jàngoro ji lay dal ngay dem hôpital di ñàkk xaalis bu bëree pour faju lu gaaw laa ngi nii te ñoom laaj ñu kenn dërëm de da ngay am sax xéewal nga jox leen boo amul sax ñu ñëw ñu jox la nga xéewlu dem. ñëw nañ fi yor seen tawat. ba ñu ñëwee ñu ne ma yoruma dara damaa yëkkati bideel jox leen ko addiya. bideel boobu bañ ko yóbboo ci la seen tawat bi saafara wu. macha allah waaw. kon na ñëpp ñëw. te léegi dañ lay wax benn mbir. ñëwal nii da ngay ñëw nii caméra bi mën laa jël. wëlbatiku jàkkaarloo caméra bi waaw. Baye Niang mii. ñu ngi koy sant. teen bi lu tax mu am kiraama. jaaykatu téere yi fii. jaaykatu ndekki yi. ñëpp bu robinet yi tëjee. fii la ñuy root si. ñun Baye Fall yi. ñooy dënk Baye Niang suñuy bagage kër gii ma nekk mu dend ak maru bi. ñu bëri fii la ñuy root see di sangu. ndax robinet yi dafa tëj. ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wër. teen bi nag dafa am kiraama. looy gën a root muy gën a fecceli.
macha allah waaw gis nañ ko dinañ ci ñëw dinañ ñëw ak image yu bari gis nga ko Baye Fall bi wan ko caméraman bi mu ngi koy jël waaw mu ngi jukki baag baa ngi nii gis ngeen ko fees na dellu gis nga ko mu ngi nii kon weddi gis bokk ci mbokki BF Info yéen a ko gisandoo ñu ñëw fekk fi Baye Niang ak sunu papa ji Baye Fall bi Baye Fall Sambu ak Baye Fall Jonn Baye Fall Sambu ak Baye Fall Jonn ñoom ñooy wattu barab bi kon Sénégal amul màggal amul gàmm amul benn bis boo xam ne nii lu dul barab bi mu ngi ubbi bis yëpp lay ubbi na nit ñi ñëw découvrir teen bi xam lan mooy njariñu teen yi yomb naa xam ci kanamu jumaa ji rek booy dugg ci armée yu njëkk yi moo lay féete càmmoñ